seggaat ba lépp loo xam ni bokkul woon ci li ci yonent bi andi woon Serigne Touba segg ko ba mu set wecc mu teg ko fële jël li nga xam ni moom la yonent bi andi woon dara raxu ci Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul taxawal ko ni lii mooy yoonu siraatal mustaqim ni ihdi jamiina siraatal mustaqim dal di wax nag moom Serigne Touba mu dal di wax ni wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata sahadatin ajal fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya Serigne Touba ni maa ngi leen di dénk nag yéen jaami yàlla yi bokk ci ummatu Muhammad yépp sallallahu alayhi wa sallam ndax bi yàlla teralee doomu aadama yépp ba noppi dafa génnewaat xeetu Muhammad beral leen jareen teraanga jooja moo di kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah yàlla nee na yéen xeet yi li ngeen di bari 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 xeetu muhammadin wii moo gën ci xeet yi waaye mu teg ca ñetti sart ak surutu salaasa yaani ñetti sart yi nga xam ni moom la ci teg mu ni tu'minuuna bil mu ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas waaye ta'muruuna bil ma'ruuf bu fekkee ni da ngeen di digle lu baax te fu ñu toll di leen ci seen wa tanhawna anil munkar te ngeen di tere lépp loo xam ni lu bon la di ay ñaawteef te kenn du leen ci seen wa tu'minuuna billahi te ngeen gëm yàlla te gëm yàlla ga ni ngeen ko waxe ci seeni làmmiñ mu wéri noonu ci seeni xol yàlla nee na ku ci mel nii ci xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi ci nga bokk te bu boobaa yéen a gën ci xeet yi yéen ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaadimu rasul nag ñëw dal di wax ni wal taalaman maa ngi leen di xamal ni bi am na ilman naka xam li ngay def wa amal ba noppi door koo def huma ñaar yooyu day wasilata ñooy ñaari yoon yi nga xam ni saadatin ku bëgg a taxe ci ngay jaar Serigne Touba ni ajal yi ma wax nag na ngeen xam ni mooy dëgg kon nit lépp lu muy def bala koo def na ko xam bu ko xamee ba noppi itam na ko def kon di def te xamoo day lore waaye xam ba noppi te defoo yi day lore Serigne Touba ni kon na ngeen wut a xam li ngeen di def ba xam ni nii la bu ngeen ci jógee nag ngeen def ko na ko sunu borom santaane mu daal cee teg nag ni fajtahid fiihima na ngeen farlu nag ci ñaar yooyu fa fiihima ijtahid fi tasfiya na ngeen di farlu nag ci ñaar yooyu mooy xam ak jëfe ci ngeen di ko setal di ko sellal tasfiyatu borom xam-xam yi nee nañu ngay rafetal li ngay def ci kanam nit ñi ba ñu bañ a am bakkaar ci yow wa fi tanxiya nee nañu at tanxiyatu mooy nga sellal li ngay def ci sa xol ba yàlla bañ laa jéppi Serigne Touba nee na ñaar yooyu lu ci ne danga koy ba xel nit li muy def na ci bàyyi xel doomu aadama yi ba di ko rafetal ndax boo ko defee defin wu rafet ci li nit mën a gis nit ki bu lay roy la muy roy ci yow dana rafet boo defee tanxiyatu bi mooy fay Cheikh Ahmadou Bamba nag noonu mu tëralee noonu mu diglee itam noonu la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon doxe ndax moom kenn rek la doon roy moo di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn nit la gëman moo di yàlla subhanahu wa taala gis nga Seydina Muhammad mii nga xam ni moom rek la doon roy Serigne Touba dafa wax ni yonent bi wal qalbu muxtaribun wal juudu munsakibun wal jismu muntasibun fil fardi wa sunani Serigne Touba nee na yonent bi daal dundam nii la woon wal xal bu xolam bii muqtaribun saa bu xëyee mi ngi ciy def
ak di jëf ci ay cëram luy tax mu gën a jige boromam tabaraka wa taala waaye wal juudu ni mu tabee woon itam mun sakibun day sottiku comme ab taw waaye nee na yonent bi li mu daan tabe mësta nangoo dimbali koo xam ni la mu la jox danga cay mooy yàlla subhanahu wa taala mu ne wante wal gis mu yaramam wi itam muntasibun mi ngi ko sampan fil fardi wa sunna ni ci jëfandikoo farata ak jëfandikoo sunna Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi nii la melan mu daal di wax nag ni man mii nag nga xam ne duma roy kudul moom man itam day inni daifun ila jadwaaka muftaxirun fa jutliyal yawma bil mafruudi wa sunani Sëriñ Tuubaa ni inni man xadimal Mustafa daifun ku néew doole laa waaye nag muftaxirun ko soxla laa ci li yàlla yor néew naa doole lool képp ku xam yàlla tey wax ak moom di nga wane ak lot ak tële ci kanam yàlla Sëriñ Tuubaa loolu la wane ci kanam boromam waaye ni ko nag li may néew doole kat teewul li nga yor tam bari lool muftaxirun yittewoo naa ci te soxla naa ci waaye nag li ma ciy soxla day maa ngi bëgg nga xam ni ñaanuma yàlla la nga may ma ko fekk dama nekk ci li ma neex waaye dama bëgg loo may man Sëriñ Tuubaa rek fekk ma nekk ci li la neex yow yàlla moo tax mu ni fa jutliyal yawma bil mafruudi wa sunnani dan na maa ngi lay ñaan yow yàlla nga may ma teg sama benn tànk ci farata teg sama beneen tànk ci sunna kon mu mel ni lii fi Sëriñ Tuubaa andi mu di yoon wii mu fi teg di tariqatul muridiyya ilallah booy wër sunna piir ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofu la yem booy wër farata piir ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofu la yem kon li Sëriñ Tuubaa andi boo ko tuddewul farata tuddewoo ko sunna xamal ni yow yaa xamul farata yaa xamul sunna te la nga tëral itam du farata du sunna li Sëriñ Tuubaa tëral waxuma luñ ko waxal leneen waaye li mu tëral moom bind ko ci ay téeréem jëfe ko ci ay cëram digal ko mboolem ku ko yaakaar te yaatal ko ba boole ko képp ku di jullit loolu laa ni képp ku ko xool càmbar ko biir ca biti wax ni loolu du sunna du farata yow yaa xamul farata yow yaa xamul sunna te la nga tëral teg ko farata ak sunna yi bu boobaa loolu du farata du sunna loolu moo tax jot na nuy xoolaat tey dégluwaat di settantalaat doxiinu sëñ bi ak mbindum sëñ bi ndaxit nga bëgg a ñëw bëgg a wax ci sëñ bi te li mu bind nanguwoo ko jàng benn yoon nanguwoo ko gëstu benn yoon nde Sëriñ Tuubaa moom laa biiram gi yaatu na gis nga boo demee ci jaalibatul maraaxib daf cay wax ni wa alihi wa sahbihi wa sallima iksif tawalifi shukukal ulama daf ni yàlla gannaaw ba ma jullee ci yonent bi sëlmal ci moom julli ci sahabaam yi itam ñaanal leen ngërëmal yàlla maa ngi lay ñaan yow yàlla nga wiññil ma xoli borom xam-xam yu leer yi te yàlla rek yëkkati leen nga won leen lii ma bind ba tasakkuk yi ci doon am maanaam sikki sàkk yu ci nit doon am ci li ma bind yow yàlla yàlla na nga muri xoli ñooñu bañ gis li ma bind ba bañati ci am benn sikki sàkk kon loolu wone na moom ni am na ñoo xëy danañ umpale lim bind waaye ñaan na yàlla nag yàlla wëlbati seeni xol leeral ko ba ñu xam ko ndax li mu bind lépp wax nit ñi kuy rasulullahi rek moo ci topp moo ci nekk li mu bind lépp wax nit ñi rek nan la ñuy toppe yàlla nuñ koy jaamoo moo ci nekk li mu bind lépp gindi doomu aadama yi ba teg leen ci siraatal mustaqim ba yawmal xiyaam iblis bañ leen a trompe lii rek moo nekk ci seen mbindi Sëriñ Tuubaa yi leneen nekku ci loolu moo tax yooyu mbind yooyu xam-xam
xam-xam na mu ko binde ni nii la te bari na koo dem ci moom mu bind téere bu leer nañ rafet lool lépp jub waaye boo ko xoolee la mu bind ak na muy jëfee danañu wuute waaye Serigne Touba li mu bind ci téereem yi loolu la doon jëfee ci mbooleem ibadaat yi nga xam ne moom la yàlla santaane ba noppi itam amul woon soxla ci doomu aadama yi gis li muy def moom yàlla rek la daan war li muy def moo tax li alquran di wax wa ma umiru ila li ya'budullaha muxlisin Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul loolu rek la daan def moo tax daana wax ni nit mën naa dem ci digg marché ba ab yoor di julli yoor kàmbar di julli te fekk gisul doomu aadama yi ci marché bi yàlla rek la koy won mu ni su boobaa mën ngaa defe ni day ngistal fekk moom gisul sax nit ñi nee na nit mën naa dugg ci néegam fay lamp yi wàcc rido yi tëj bunt yi di jàng ndànk ba kenn du ko dégg nga defe ni ku dëddu la ku sellal la mais Sëñ Tuubaa nee na fekk na jubluwu ci lu dul nit ñi naan cey diw de moom jaamu yàlla guddi rek lay liggéeyee nga xam ne kon ngistal nga ci biir moo tax yooyu naqare xam moo taxam Sëriñ Tuubaa doon ñaan yàlla wëlbatil nu suñuy xol ba lépp luy sikk yàlla dindi ko ci moo tax mu doon wax yallaahu ya allahu ya muqallibal xuluubi qallib xuluubana anil uyubi kon loolu Sëriñ Tuubaa nekkan ci la nekklu ci la képp ku mu jaboote nekk loolu nag bi mu nu melee ba yàlla bàyyi ko fi mu nekk fi ba bàyyi ko fi bàyyi fi ay njabootam yi ñuy tuddee awlaadu Seexul Xadiim mooy ñi ñuy tuddee doomi Serigne Touba dañ ma baal ci waxin bi ñoom ñooñu ñu duppi Serigne Touba nga xam ni foo leen fekk te yow fekkoo fi Serigne Touba boo toogee ñoom déglu seeni wax xool seeni jëf di nga la leer ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nii la melal ñooñu mu fi bàyyi nag kii tax nu daje tey ci ñooñu la bokk mu di Cheikh Abdoulahi Mbacké Cheikh Abdoulahi Mbacké ñu bari ci génération yu mujj yi gën koo xam ci Serigne Abdoulahi borom dër bi loolu yëpp ay alaamaat la ay mandarga la yuñ koy xamee waaye Cheikh Abdoulahi Mbacké moomu ni ko yàlla ni ko Serigne Touba tuddewoon ko jaamu yàlla bi wallahi jikkoom ak melokaanam ak jëfam lépp firndeel na ni moom jaamu yàlla bu dul jaamu ku dul yàlla subhanahu wa taala moom la woon Cheikh Abdoulahi Mbacké moomu yor jëf ak jikko ak melokaan wa Serigne Touba bëgg ku dib jullit mel noona rawatina ko ànd ak moom ndax Serigne Touba dafa wax ni wahab lana makaarimal axlaaqi maa tahaabubin bila shiqaq Serigne Touba def ni maa ngi ñaan yàlla mu may nu doon ñoo xam ni dañuy am li ñuy tuddee makaarimul axlaaq mooy jikko yu tedd mooy jikko yu sell mooy jikko yu baax mooy jikko yu jub mu ni nan ca boole nag mu ni nag lay tax ñu xam ni am nga jikko ju jub ak jikko ju tedd mooy tahaabub day am seen diggante tahaabub mooy kenn ku nekk na nga bëgg a mel nga bëgg sa morom mel ni mu ni te ngeen àndandoo ca loola bila shiqaaq te ngeen bañ di teqalikoo yéen taalibe murit yi waaye rawatina yéen jullit ñi nga xam ni ndax Sëriñ Bamba lépp lu mu daan wax dugal na ca xeetu Muhammadu Rasulullahi wépp ndax moom lépp lu mu daan def rek mu nga ca jiital liggéeyal ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doon wax lahu xidmati maa dumtu hayyan fakun bihi muisi min ifsaadin wa rudli bihi saaba noon na man feek ngelaw a ngi daw ci sama bakkan bii may dund sama liggéey moo di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci diineem ji ak xeetam bi maanaam diine ji ko yàlla yónni mu andi ko fi ak xeet bi ko yàlla booleel Serigne Touba nee na sama adduna yëpp feek ngelaw a ngi daw ci sama yaram rek loolu laa ko diine di liggéey kon mu ñaan
ni yàlla maa ngi ñaan nga may nu makaarimal axlaax moomu nag Cheikh Abdoulahi Mbacke mi radiyallahu anhu ibnu xaadimu rasul fi moom la makaarimul axlaax yemal bëgg na lool jullit ñi bëgg na lool doomu aadama ci boppam waaye xëran na lool ci taalibe yi Cheikh Ahmadou Bamba yi ak njabootam yi képp ku ma saa ñëw fi moom ku ne ak loo mën a doon nag moom dana la xoole baatub wala xadd karram naa jooja ba lu war ci yow ci teraanga mu teral la ca fa ko lislaam yemloo min bu ab jullit waaye noonu la ubbeewoon boppam itam dugal ci mbooleem ummatu muhammadu rasulullahi wi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ni képp ku ñëw fi moom di ab jullit ak loo fa man di sàkku sawaun mbirum adduna la sawaun mbirum àllaaxira la wala mbirum xam-xam la zahiran wa batinan bum ci man di doon dana la ca jox ba boo fa jógee dina la wóor ni yor nga loo xam ni ba nga ñëwagul fi moom amoo ko ndax boo ñëwee moom mi ngi lay xoole jëmmi muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee da ngaa ñëw fi moom bokk ci njabootug Serigne Touba ndax ci ahlul mbakki yi la wala ahlul musubi wala bokk min siyuuxi xaadim rasul wal muridin mu di kenn ci njabooti Mbakke wala busa wala kenn ci seex yi wala muy ci taalibe murid yi ku ci masaa ñëw fi Cheikh Abdoulahi Mbakke jëmmu xaadimu rasul rek lay xool ci yow lépp loo xam ni lii gis na ni boo giseen Serigne Touba diis ko dina ubbi kanamam ubbi jëmmam yaatal la ba nga ñëwee ko lool ba loo ko bëgg a wax ko te loo ko wax ci aajo bala nga fa bàyyi ko mu faj ko ngir jëmmi Sëñ Bamba jamuy xool ci yow radiyallahu anhu noonu la ko yàlla defale woon yërmande jooju nga xam ni yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fassan xaliizal xalbi lan faddu min xawlika yàlla nee na yonent bi li tax foo toog boo jógee sax nit ñi di raay fi nga toogal boo waree gëléem bu gëléem gi yësee ba jóg nit ñi di raay fi gëléem gi yësan nee na li waral loolu kat du tax du dara du caageenu li nga bokk ci bani Hachim donte ni ñoo fi gën wala li nga bokk ci Xurays donte ni ñoo fi gën ndax yàlla nee na yonent bi moo gën le ku ne lu ne kon giir gi mu bokk moo gën ci giir yi waaye yàlla nee na ko nag loolu taxul nit ñi teg la foofu waaye lu tax mooy dangaa yërëm ñépp dangaa rus ñépp dangaa am kersa ci ñépp nit ñi wëlbatiku delloo la ñoom it li nga leen def moo tax Seydina Muhammadin bu ma saa ñëw ci mbooloo day xool ka mucc ca mbooloo ma fa mu toog yonent bi bu ñëwee ca gannaaw kooka lay toog ndax du yëkkati tànkam di xëpp nit ñi suuf wala yu mel noonu wante yàlla dana ko feye ku ñëw doo ko romb da ngay toog ci gannaawam dañuy di dem ba nit ci mujj ñëw day deeni Muhammad moo fi jëkk sallallahu alayhi wa sallam ndax li mu lebalal nit ñi loolu la ko nit ñi fay moo tax yonent bi di wax naan lépp loo lebal nit mu fay la ko bu la naqaree xamal ni la nga ko fayal la nga ko lebalal baaxul moo tax muy wax kama tadiinu tudaan noo defee rek noonu la ñu lay defal yow itam kon noo defee buñ la ko fayee mu rafet mu metti la yonent bi dana xamal ni kon loola lu bon la woon wal iyaasu billah Cheikh Abdoulahi Mbacke mii nag doon ku bari yërmande boo gisee Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bi muy jaamu yàlla di jaamu yàlla ni ko yàlla bëggee di topp sunnas yonent bi bëgg rasulullahi ni ko yàlla santaane ndax yonent bi alquran moo wax ni qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah yonent nee na yàlla nee na naa leen wax ni ku bëgg yàlla bëgg la nang ma bëgg te topp ma ku bëggit yàlla xam ni bëgg nga ko na nga ma bëgg te topp ma Serigne Touba teg tànkam ci bëgg
ak topp ko sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee nag ci xeeti jëf jaamu yooyu ak xeetu melokaan yooyu ba sama borom may ko mu mën a wax yàlla di ko dégg directement ba noppi it may ko bu ñaanee yàlla may ko boo demee ci benn téere mu nga cay wax sallimtu min al a'ba'i turran ma'al tija li rabbi wa baabullahi lam yakku murtaja Sëriñ Tuubaa nee na man mucc naa ci li nga xam ni moo di noon yi ñoom ñépp nag dal di ni turran ñoom ñépp nag lu tax dama def al iltijaa moo di wéeru li rabbi ci sama boroom Sëriñ Tuubaa nag ni bunt yi jëm ci yàlla Xaadimu Rasuul nee na benn tëjuwu ci yépp a ubbeeku nee na ku ca munta dem ku ne xamal ni bakkaar yu bari dong nga la gàllankoor waaye yàlla tëjalul benn buntam doomu aadama yi dal di ni wa baabullaahi bunti yàlla yi lam yakku murtaja mësuta nekk mukk di tëju benn yoon nit nag ay jëfinam ak ay melokaanam mën na ko yóbbu ci lu gis benn buntub yàlla ndax lëndëm-lëndëmi xolam yu bari waaye bu sa leer-leeri xol baree bunt yàlla yépp da nga koy séen di Sëñ Tuubaa ak chef foofu nag ba am loolu nga xam ni lu mu ñaan yàlla may ko ko dafa tàllal loxoom rek yàlla ni ko hut ummatul mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum badaa daf ni yow yàlla maa ngi lay ñaan fii ma taxaw nga may ma yowmal xiyaam bu ñépp nekkee ci njàqare xeet yépp tiit xeet yu ne di warub yonentam du ko mën a gis kenn ku ne jaaxle même yonent yi ñépp jaaxle ndax Sëriñ Tuubaa mu ngi wax ci miim ya mu nga cay wax naan muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bu ëllëgee moom rek mooy am sañ-sañu jóg wax ñépp di ko dégg waaye yaqulu kulluhumu nafsi nee na bu ëllëgee yonent yépp koo daw jëm dala naa man kat teluma kenn tey sama mbiri bopp rek laa tal mu ni yaqulu kulluhum wa nafsi mu ni wante wa ahmaduna mu ni waaye sunu muhammad mii nag moom bu boobaa da koy tal ba noppi sañ a wax bu jógee lu muy wax mu ni irham yow yàlla mi nga xam ni yow rekk am yërmande irham yërëmal xeet wépp yow mi nga xam ni xayra man rahima ngën ji yërmande ci sa loxo la nekk Sëriñ Tuubaa ni boobee nag ñu nekk ci tiitaange jooju ak jaaxle googu nee na maa ngi lay ñaan yow yàlla bu boobaa na nga wër xeetu njol makk wépp na nga leen def al ihaafatu moo di hut mooy nga wër dara comme ni miir di wëre biirum néeg na nga wëre neenu xeetu njol makk wi sallallahu alayhi wa sallam ba dara du leen lor yowmal xiyaam yow mi moom lépp bu ëllëgee nga jéggal leen ci darajey muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa man yow mi nga xam ni bada a yaa sosan jaddahum seen maam jadi maam Adama alayhi salaatu wassalaam gis nga ko kon moom yërmandeem kenn mënu koo takk doomam jii nag tax nu daje fi di Cheikh Abdoulahi Mbacké noonu la ko sama borom defale woon yërmandeem noonu la yërmandeem yaatoo woon ci mbooleem jaami yàlla yépp nag rawatina njabootu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul rawatee nag ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Sëriñ Abdoulahi Mbacké doonan ku am li ñuy tuddee ruufu dafa xaw a wuute ak yërmande ruufu mooy ñeewante moom lutfu ñoo bokk mooy ñeewante waa ji ba mënoo koo romb dem yërmande mën nga koo am waaye dara mën naa dal nit nga xool ko ba ci biir nga ni lii de yàlla rekk ci man dara kon naa dem doxi samay soxla te di ko ñaanal waaye ruufu moo di maanaam da ngay ñeewante jëmm ji ba boo ko romban la ko dal doo mën a dem romb ko da ngay mujj sax toog fi moom di ñaan yàlla dindil ko kooku mooy ruuf moo tax yàlla di wax yonent bi mu ko nee laqad jaakum rasulun min anfusikum am na ñu jànge noonu min anfusikum am na ñu jànge noonu ñu jàng min anfusikum mooy yónni naa ab yonent bu ñëw ci yéen
bu ñëw ci yéen arab yi wante ak kullu lépp luy doomu aadama ba ci jinne waaye min anfasikum mi ngi bàyyi ko ci yéen arab yi am ñu jàng min anfusikum moo di te ki ma yónni ci yéen doomu aadama yépp moo leen gën a foor waaye mu tekke nag ni kooku nag ruufun rahimun gis nga ñaari baat yépp la ko booleel ruufu ak rahmu mu di yërmande ak ñeewante yàlla nee na ñaar yépp yonent bi boole na ko gis nga turi yàlla daganul ci nga tudde ko kenn te boole woo ci abdullah waaye gis nga muhammad moom yàlla may na ko mu jox muhammad ñaari tur moo di rauf te muy turu yàlla ak rahim te muy turu yàlla te benn bu nekk abdu andu ca waaye kudul yonent bi buñ la tuddee tur woo xam ne laal na turu yàlla abdu lañ ciy jiital loolu moo tax yërmande jooju nag ak ruufu boobu moom la Cheikh Abdoulahi Mbacke aman radiallahu anhu boole yërmande ju yaatu ci xeet wi boole itam ñeewante ku yaatu ci xeet wi radiallahu anhu waaye noonu itam la amee woon li ñuy tuddee ak tab ak juut maanaam nit ku tabe la woon nit ku tabe la woon te ku ne xam na ni yonent bi ak tabam kenn mën na ko woon a wax Serigne Touba loolu la donn ci yonent bi lépp lu mu masa am daana xëy li ñëw ci loxoom kenn du xam nu mu toll moom Serigne Touba waaye buñ demee ba taal añ jot këru boppam gi lu ñu taale añ du fi ne ndax lépp lu ñëw ci loxoom mu delloo ko ci baynal fuqaraa wal masaakin diggante ñi amul ak ñi am te doyul lu ñëw ci loxol Serigne Touba rek mu delloowaat ko ci jëmm yu tedd yooyu le te kat wutul xam leen wutul xam ndax tarixatul muridiyya lañ bokk wutul a xam daal lu ñu doon ku ñëw fi moom sàkku ndimmal te ndimmal la di loo xam ni farata la lu na ci loxoom da koy séddale jàmm yàlla yi ba mu jeex yërmande jooju nag mu aman moom Cheikhul Khadim loolu la Cheikh Abdoulahi Mbacke radiyallahu anhu doon nan ci Serigne Touba ci tab bu mel noonu lépp lu masaan am da koy joxe loolu leer na ci toolam yi nekkan fii lépp lu ci masaan ñor nit ñi dañuy yaale dem droite gauche fu ne la ñuy jógee ku ñëw jël la nga soxla dem te benn dërëm doo ko ca joxe te alali boppam la ca def njabootam liggéey ko mu wut ay matériel lépp moo ko defan waaye bu ñoree ba njëriñ li feeñ day bàyyi jaami yàlla yépp lu waay soxla jël ci boo jëlee bay dem sax moom du la gis ba xam ndax jël nga am déet ba di ci sàkku nga di ko gërëm moom radiyallahu anhu wa radu anhu rek la soxla woon lépp lu mu def ci doomu aadama ngërëmal yàlla la ca daan wut kon tab googu mu tabe woon doomu aadama yi dund ak moom yépp xam nañ ko waaye ku mu yarit xam nga ko noonu itam la doone woon nag jaamukatub yàlla xam naa sax doom yi sëñ Touba jaamukatub yàlla la dafay mel ni waxtu yàqu la waaye déedéet du tee ñu di ko wax ndax di fàttali nit ñi ni nit ki wërta dem ba bayliku bu ñu ko waxee mu ni loolu moom Serigne Touba ko attan waaye nun attanun ko loolu bu ngeen gisee nuy fàttali ni doomi Serigne Touba yi li ñuy daj ci jaamu yàlla du ñu noppalu du ñu def dara guddeeg bëccëg ndigali yàlla yépp ñu ngi ca bu fekkante ni bayli ko jaadu na wala bayli ko yomb na wala war naa am yàlla yell na kon ñooñu ñooy sañ a bayliku te ñoo gën a farlu ci jaamu yàlla kon ndeem ñooñu jige Serigne Touba lool ñoo farloo noonu ci jaamu yàlla rawatina nag kon nun ñi nga xam ne ay taalibi lañ loolee ab soññee la ci nun wante wërta doon nu tëdd rek rafet njortu ku wax rek nga ni loolu moom Sëñ Touba ko man waaye mënuñu ko loolu il faut nu di ci dellu gannaaw di xoolaat nan lañ ci war di def ndax Serigne Touba daf noon yàlla sa fi ixtifaa'i bila jafaa'i tayyib achaa'i tayyib ghadaa'i daf noon yàlla maa ngi lay ñaan nga sellal sama roy gi may roy Muhammad nga sell maa ngi la koy ñaan bila jafaa'i te lenn loo xam ni mbóorin ak yëfi caaxaan ak naafiq dana ci dugg maa ngi lay ñaan nga fegal ma ko te nag tayyib achaa'i maa ngi lay ñaanal maa ngi lay ñaanit
nga teeyal samay ngoon da ngay dégg ku koy firi naan sëñ Tuubaa nee na nga neexal samay reer waaye te déedéet tayyib asaa'i mooy maa ngi lay ñaan nga teeyal samay ngoon mooy samay ngoon mooy lan maanaam ngoon gi bu ñëwee sëriñ Tuubaa nee na naa ci jaamu yàlla di ca jaamu yàlla ba bu jant bi so yóbbaale sama bagage yi jaamu yàlla yu dul jeex kooku mooy tayyib asaa'i tayyib asaa'i mu ni maa ngi lay ñaan itam bu jant fenkee nga xiir ma te may ma kattanu jaamu yàlla may jaamu yàlla di roy yonent bi di ko tagg di wax ni mel ba boo xamee ni jant baa ngay so mu yóbbaale sama bagage yi jaamu yàlla kon bu ngoon jotee ba bët set lépp na doon ay jaamu yàlla ci man bu bët setee ba jant bi so lépp na doon ay jaamu yàlla ci man lii la Serigne Touba doon wax ci bayit boobu kon nag ñun ñi itam war nañu xool loolu Cheikh Abdoulahi Mbacké mii nag noonu la doon dundee ñaare boo masaan gis mu amul naqar rek xamal ni xotti nañ xormay lislaam tooñ nañu lislaam won nañu gannaaw sunna si yonent bi won nañu gannaaw tëraliinu Seexul Xadim wii nga xam ni lépp sunna si yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam nga xotti xorma ji di ci def lala neex di ci wax lala neex moom dana la woo bu ngeen ko séqee dina la woo tegaat la ci aw yoon jubbanti la laabiire la te du la jànni du la wax joo xam ni jii dalay won ni maa la gën a xam yooyu yëpp du ko def day waxtaan ak yow ndànk ci sutura ak teggin xamal la ni la nii la gën comme ni yonent boo xam ni ad diinu nasiha jullit ñi kat dañoo war di laabiiranti ci diine noonu la daan def bu la ko defee nag te bàyyiwoo mu mel ni ku la jàmboo bu la jàmboo nga xam ni ñàkk koo jige mënta am ci yow ñu xamal la ni la nii nga mel kat moo naqari sëñ bi bu ko defee nga mujj bàyyi ko ndax nga bañ a teqali ko moom bu la waxee yooyu yëpp defoo ko nag tere na la laabiire na la jàmb na la yëpp def na ko te nanguwulaa bàyyi xotte xormay lislaam moom ci boppam mu bàyyi la nag te xam ni féeteeg yàlla ak def li yàlla bëgg moo gën di ànd ak koy xotti xormay lislaam te laabiire na ko yee na ko digal na ko lu ne def na ko waa ji nanguwul dellu gannaaw kon loolu won na la ni moom jaamu yàlla rek la daan def képp ku mu mas a def ci loxoom yar na la jàngal na la jaamu yàlla jàngal na la liggéey ba man sa bopp yar na la jàngal la ni ngay nekkee ak say moroom yar la jàngal la ni ngay nekkee ak ñi la féete kaw ak mag yar na la jàngal na la ni ngay nekkee ak ñi nga féete kaw ay at kon ñooñu rekk am da ngay maaseeg waa ji wala waa ji mag la wala nga mag waa ji ñetti dundin yi rek moo am ci àdduna kon bu yàlla melalee noonu jëmm ju tedd jooju di Cheikh Abdoulahi Mbacké wëlbati ko bàyyi koo fi nag ci zahir ne ci baatin mu ngi ànd ak nun daa'iman mu wëlbatiku wannu gannaaw ci zahir lépp luñ ko doon rusé ak lépp luñ ko doon defee ak ban nu wanee gannaaw dañ war a yokk rus ga war a yokk roy ga war a yokk jaamu yàlla ga ba bis bii nu daje tey jii ci moom muy bis bi nga xam ni seexul moom ci boppam bis boobu la ko suñu borom jëlee mu bàyyee ko fi dem aljanna bis boobu buñ ci dajee nu góorgóorlu ci di ci def lépp loo xam ni xeeti teraanga la xeeti yiw la waaye xeeti jaamu yàlla yépp nu di ko ci def yal na yàlla may nu loolu nu mën koo def ci dara ji Seexul Xadiim loolu nag mel na ni moom la ñu yendoo moom la ñu fas yéene fanaane ci la ñu nekk ba nga ni sii kon njabootam bu baax kii nga xam ni ñoo fi woo jaami yàlla yi di leen dajale di leen teg ci siraatal mustaqim ndax doomam ji nekk ci kanam njaboot gi loolu rek la ko nit ñi xam leen jaamu yàlla te ak njaaburam ànd ak njabootu Serigne Touba gi sëñ Cheikh Mbacké mii fi ne loolu rek lañ ko xam leen kii fi nekk tax nu daje fii tey ci buntu këram bii mu tudde barabam bii sunnatu rasul yaakaar naa ni ku tudde sa dëkkukaay sunnatu rasul yaakaar naa ni won nga nit ñi ni jaamukatu bi yàlla nga te bëgg nga nit ñi jaamu yàlla ndax ku ñu ni foo jëm nga ni maa ngi jëm sunnatu rasul
loolu ku ñu laaj ni fa nga jëm rek war ngaa xam ni kon barab ba nga jëm borom jaamu yàlla la fa santaane moom la fay def itam wax naa ko lu bari gaa ñi may wax ni Serigne Touba 1888 la sanc Touba gii biñ demee ba 2008 biñ egsee 2008 Touba Mbacké gii tey ci recensement yi ma mujj am ci 2008 Touba Mbacké gii juróomi téeméeri jàkkaa ngi fi ak ñeent fukki jàkka ak ñaar wala ñeent ak ñaar fukki jumaa ak juróom-ñaar ak juróom-ñeenti jàkka yu yëggagul woon ci 2008 laa wax nag recensement yi ma mujj am man juróomi téeméeri jàkka mi ngi ci Touba gi diggante 1888 ak 2008 te diggante bi sëñ Touba nekk na fi ci loxoy nasaraan yi fanweeri at ndax diggante lim nekk Gabon ak lim nekk Mauritanie ak lim nekk Jolof ak lim nekk Njaareem lépp fanweeri at la ci la doon wax lii xutta azmaana laj boobu mooy 30 ans yooyu laam gi mooy fanweer jiim gi mooy ñett mu ni lii xutta azmaana laj yaa man lahu umri wa xutta li risqa yaa razaaku yallaahu kon ku sañ ci dëkk bu mel nii diggante 2008 diggante 1888 ak 2008 juróomi téeméeri jàkk nekk faak ñeent fukk ak nangam ak ñaar fukki juma ak juróom-ñaar ak juróom-ñeenti juma yoo xëy yëggagul woon ci 2008 te jàkk yooyu yépp amul fenn foo xam ni nit bàyyee ko la fa jàkk yépp ku jox boppam Serigne Touba ñoo liggéey jàkk yooyu dëkk boobu juróomi téeméeri jàkk yi nekk Serigne Bamba ko sanc ak njabootam ne fa ma ni booba dëkk ku fa ne te gisoo ni sunna pire nekk foofa kon xamoo sunna kon bii dëkk dëkkub sunna la bii dëkk dëkkub sharia la bii dëkk dëkkub l'islam la bii dëkk dëkkub mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la loolu laa wax fii nag ma ni ku jóg ñëw fii ñun la foo jëm nga ni maa nga jëm sunnatu rasul ci koo jëm nga ni ci Cheikh Mouhamadul Habib loolu ku ko wax rek war ngaa xam ni fa nga jëm jaamu yàlla la fa borom woote jaamu yàlla it la fa borom nekke ndax boo ñëwee fii de bu fekkee ni lu taalu ngay seet doo ko fi fekk bu fekkee ni rëg-rëg ngay seet doo ko fi fekk waaye bu fekkee ni luy tax am ngërëmal yàlla ngay seet boo ñëwee di nga ko fi fekk kon loolu rek la fi borom woote moom it mu woote fi di dundal bis bi di ko fàttaliku ak di ñaanal waajuram bu baax wi ànd ceeg njaboot yépp nag dinaa koy wax moom lu bari te it waxuma ko ndax bànneex waxuma ko ndax bakkan waxuma ko ndax day sama xarit dinaa koy wax ni fu ñu la fekk nga toog fa ñetti téeméeri nit nekk fa ñaar téeméer yi du ñu taalibe yu la jox seen bopp ñaari téeméer yi yépp ñi ko jur rafet joo am ak melokaan bu yiw la ñuy defe fu ñu la dégg bàyyi lu ñu jàppan ñëw fa te Serigne Touba nee na képp koo xam ni ñi nga yilif rekk lay wër nee na xoolaatal sa bopp nee na nit dafa war a fexe ba am jikko yoo xam ni ña nga yiliful ñoo lay gën a jige gën laa bëgg a gis ña nga yilif waaye Cheikh Mouhamadul Habib mii de foo ko fekk bu fa ñetti téeméeri nit nekkee wër ko ñaar téeméer yu ñu taalibe yu jébbaluñ ci moom waaye jëfam ak jikkoom ak melokaanam wu rafet te tedd ak julliteem mooy tax ñëpp xemme ma toog ak moom ñëpp bëgg di ko gis loolu nag mooy jikko ju yiw mooy jikko ju baax loolu mooy téye doomu aadama loolu nag la ñu xam ci moom moom itam musal ci dëkk bi kon barab bii tudde ko sunnatu rasul kon ku fi ñëw war ngaa xam ni jaamu yàlla moo la fi indi war ngaa xam ni moom mii fi nekk mi ngi nekk ci roy baayam bu baax ba ak roy baayam yu baax yi ak roy magam yu baax yi roy magam yi nga xam ni moo nekk fii nga xam ni moom Cheikh Mouhamadul Habib nii du yëkkati lenn loo xam ni dëppoowul ak ndigalul Serigne Cheikh Mbacke du wax lenn loo xam ni lii itam dëppoowul ak ndigalul Serigne Cheikh Mbacke man bis bi muy def fële ci Touba di ziar bi passé dañu ñëw ba toog
sëñ Cheikh dal di ni tëll ci baas bi mais keroog dàll yi da koo sànni kaala gim soloon da koo sànni takk dalaay bi ci ndiggam mel ni maanaam murit muy door a dugg ci daara yu tërbiya nga xam ni fa muy xool sëñ Cheikh Mbacke mii di xalifa sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacke mooy fa muy xool baayam bu baax di Cheikh Abdoulaye Mbacke noonee it la Cheikh Abdoulaye Mbacke xoole keroog sëñ Modou Habib ndax wax na ni keroog sëñ Cheikh koof maa ngi toog maa ko doon jottali mu ni fu mu nekk man la fa nekkal lu mu nekk ci man la ca nekkal te fu mu nekk ci ndigal lu bàyyi ko ci man la loolu sëñ Cheikh koof keroog loolu nag fekk fi loolu kon di nga xam ni barabu sunnaa ngi ñii sunna moomu nag kii woote bis bi loo ko woote lu dul loola moom du ca nekk moo tax boo ñëwee ci bis bi li nga xam ni bis bi yàlla yi kese ci nekk dara lu folklore amul dara lu bari mbóosóor amul daray caaxaan amul daray kuy caaxaan it kenn kuy caaxaan it ñëwul ñépp ñi fi ñëw jëf ngir yàlla jëf ngir rasulullah jëf ngir sëñ Tuubaa rek lañ ci nekk kon na nga xam ni noonu la Cheikh Ahmadou Bamba waxam ni noonu lay dundee sëñ Abdoulaye Mbacke mii noonu la doon dundee Cheikhul Khadim dafa waxam ni man de sama dund nii la sëriñ Tuubaa ni nit nii rek lay dundee day am ku ko bëgg ba kooka ba mu jaral kooka bakkanam am ko ko ñàkk bëgg ba bu soñan kooku dootul dund am koo xam ni xamagul niram bëggagu ko bañagu ko Sëriñ Tuubaa nee na ñett yi moo am ci àdduna nee na man nag ki ma bëgg nga xam ni daf maa bëgg ba ma gënal ko bakkanam Sëriñ Tuubaa nee na du ma ko ñaanal mu bari wërsëg du ma ko ñaanal mu gudd fan du ma ko ñaanal mu wér du ma ko ñaanal it mu faatu dem àjjana ñu ni ko loo koy ñaanal mu ni dama koy ñaanal rek yal na yàlla teg ko ci ak njub ndax bu la yàlla tegee ci ak njub yii yëpp da ko am moo tax ma doon wax naan képp koo xam ne kii fa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuquhu hudan aw maala Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man képp koo xam ne kii ahabba bëgg nga ma man Sëriñ Tuubaa ahabbani bëgg nga ma man Sëriñ Tuubaa aw maala wala nga jeng jëm ci man mooy nga jox ma sa bopp aw maala ilayya wala nga jeng jëm ci man mooy nga jox ma sa bopp jëppul maana Sëriñ Tuubaa nee na farsuquhu maa ngi ñaan yàlla wërsëgale ko hudan mu tegu ci yoonu njub aw maala door a bari wërsëg Sëriñ Tuubaa nee na balay nit a wut a bari wërsëg na wute jub ba noppi nee na réew moo dem ay yàqu-yàqu am fa nit ku bari wërsëg te yaruñu ko dana ca bokk réew mu yàqu rek nee na ña ko yar ku bari wërsëg lool te jiitaluñ ci moom ab yar dana bokk ci ña ko yar moo tax mu daan ñaanal ku ne yal na nga tegul ci ak njub ba noppi dara am dépense mu ni nag ki nga xam ni kii nag moom daf maa woon gannaaw yëbu ca di ma ñàngi teg ca nee na du ma fayu du ma ko ñaanal lu dul noona du ma ko booleeg yàlla ñu ni ko nooy def mu ni dama koy ñaanal umpule gëmuma umpule ba di ma ŋàññi yal na yàlla jéggal ko lam ma ŋàññi te wëlbatiku na jéggal ko ba pare baal ko te won ko lu tax dootuma ŋàññi mu ni fa kullu man satamani awlama fa kullu man satamani awlama fa hablahu tawbata wa istislama képp ku ma ŋàññi képp ku ma umpule ba tax nga dal ci sama kaw sëñ Bamba nee na baal naa la te duma ci yem damay sukkaat di ñaan yàlla mu baal la daal di nag képp koo xam ni kii nag fa kullu man ada zannahu biya fa li yaxallib qalbahu ya rabbiya Sëriñ Tuubaa ni ki ma xamul nag
bëggaguma bañaguma daf maa umpule Serigne Touba nee na yal na ko yàlla won sama mbir ba umpule googee dañ mbokk yi Cheikh Abdoulaye Mbacké mii de ñii rek la doon ñii rek la doon royee Serigne Touba ñii rek la jàppoon ci Serigne Touba fii rek topp di jéggale di jëllale di boole muñ Serigne te yonent bi nee na an nasru ba'da sabr nee na ndimbalul yàlla yonent bi nee na mi ngi ñëw ci jaam bi gannaaw ba mu muñee ba noppi kon nit ku dul muñ du am ngërëmul yàlla du amit ndimbalul yàlla am na benn jigéen doomam faatu muy jooy jooy yu metti yonent bi ñëw di ko defal naa ko noppil ku faatu kenn du ko jooy ndaw si xamul ni yonent bee mu dal di ko ni waaw sa dooma deewul rek wante bu sa doom deewal ku ñëw naa la noppil loolu kenn ko def da nga xam ni dalaa bañ kon nag sa doom ñàkk dee rek moo tax nga di ma wax lii waaye yonent bi moom ku teey la woon te dal mu dal di ko ni kon baax la dal di yeewu ko ndànk rek dem am ku ñëw ni ko ki la doon wax ak yow xam nga ko mu ni ko xawma ko de waaye li ma wax dootuma ko wax mu ni ko kooku de moo di Muhammad ibn Abdillah mu ni ko ngani mu ni ko waaw waaw mu dal di daw ànd ak jooy ñëw fi yonent bi sub di jooy ni ko xaw ma la woon maa ngi tuub maa ngi jéggulu te kii faatu tey laa koy mujj jooy yonent bi ni ko jërëjëf wante as-sabru inda sadmatil ula ni ko waaye maa ngi lay dénk muñ nay doon fa mu jaadoo fa saasa waaye bul ñàkk muñ fekk ñàkk pexe tax lu la dalati rek na nga muñ fa saasa te xam ni yàlla mi ko tegee moo koy teggee sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi wax ni an nasru ba'da sabr nee na muñ nee na ndimbalul yàlla gannaaw muñ lay ñëw nga Sëriñ Tuubaa lu mu am rek muñ ko ko may gis nga Rasulullahi lu mu am rek muñ ko ko may mësul di dañ di fàttaliku yàlla di ko fàttali fasbir kama sabara ulul azmi lu ñu teg yonent bi ci mitit rek yàlla naa ko muñal rek fàttalikul ulul azmi ñeent ñeneen jiitu woon te nga mujj ñoom fàttaliku leen rek Sëriñ Tuubaa looloo ko dal lu gis nga bi mu ñëwee Ndakaaru ci guddeem bu metti googu nga xam ni guddi la gum dul fàtte mukk moo ko wax isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabuta taarat ilal jihaad bil armaani nafsi walakin sabani ma nee na guddi googu nga xam ni du ma dañ mukk di ko fàtte ndax it coono ndax it miti ndax yu ñu ma teg yoo xam ni kenn du ko nekk moo tax damay wax lu bari ni képp ko xam lu Sëriñ Tuubaa daj ba yoonu murit wi taxaw doo foye yoon képp ko xam li Sëriñ Tuubaa daj ba yoon wi taxaw doo foye yoon guddeem boobu nee na du ko fàtte mukk ci àdduna waaye nee na su ma demee bay bëgg a yëg ni metti na rek nee na sama xel delluwaat ci Muhammadu Rasulullahi ak yi mu daj nga xëy dem na bay wax moom jol màgga naan yàlla mata nasrullah naa ko ndimbal li ma doon di kañ lay ñëw yàlla naa ko léegi ñëw xam nga léegi mu ñëw yàlla nag léeg-léeg mu yàgg parce que moom li gàtt ci ñun gàttul ci moom li guddi ci ñun guddul ci moom ñun bu ne fukki at guddi na ci moom téeméeri at guddul ci moom moo tax bu la naan léegi ndimbal li ñëw ñëw ba mu jëmañ loolu bu sakkalul rek mu doy waar loolu nag mooy dem ci xelum Serigne Touba mu di ko fàttaliku ba lépp luñ ko def rek mu daa ko muñ Cheikh Abdoulaye Mbacké nii noonu la doone woon muñ te dañ ni as-sabru nisful iman dañu ni gëm yàlla bu dee ñaari xaaj benn xaaj bi mooy muñ ngir yàlla kon Cheikh Abdoulaye Mbacké moomu muñ googu ci la nekkan muñ googu la yoral yar ci itam doomu aadama yëpp waaye itam noonu la doonoon koo xam ni bu ko yàlla joxee xiiwal da cay sant lool feeñal mbégte waaye bu ko yàlla nattoo xam ko itam da koy feeñal day feeñal mbégte lool sant yàlla itam ca loola loolu nag waajuram la ci roy Cheikhul Khadim def ni yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa riban
wa sabr sëñ Tuubaa dañu yow yàlla wallahi boo ma joxee ma sant la ba ñëpp dégg waaye boo ma xañee ba yul ma dara itam ma kontaan ca bég ca xam ni kenn mënu maa xañ ku dul yow te kon bis bii nga ma xañee yëg naa ni yaa ngi xam ni maa ngi fi ba léegi bis bi nga ma joxee xam nga ñaar yooyu ñooyam bu la yàlla joxee boole na la ci yim yëg ni yaa ngi fi bu la ci booleel woon kon du la jox mais bu la xañee itam boole na la ci ñi mu yëg ni yaa ngi fi ndax bu yëgul woon ni yaa ngi fi kon du jël lim la joxal yëg gi yàlla tout le temps lu fi ne yëg na ko mais nangu ko la bëgg a wax nangu ni yaa ngi fi noonu la Cheikh Abdoulaye mii nag melam boole muñ bu ko yàlla xañee boole sant bu ko yàlla joxee te cant ga nag du alhamdulilahi rabbil alamin rek cant ga moo di bu ko yàlla joxee keroog la dàq jaamu yàlla bu ko yàlla xañee keroog la dàq jaamu yàlla mooy gërëm yàlla bu ko yàlla xañee mooy sant yàlla bu ko yàlla joxee mu ngi koy feeñal nag ci jaamu yàlla lu mu doon def bu ko yàlla joxee bu ko yàlla xañee keroog la ko gën a yokk li ko waajur marase mbokk yi kon bu dee dajee ci bu mel nii di fàttaliku jëmm ju mel nii lan ciy gën a fàttaliku mooy nam doon jëfe nam doon ànd ak nit ñi nam doon jaamoo yàlla nam doon muñale nit ñi nam doon muñe ci nit ñi nam daan dimbalee nit ñi lépp loo xam ne waaye man na koy jël ci jikkoy Cheikh Abdoulaye Mbacké yooyu mu jël jikko yooyu nga di ko def waaye nag bàyyi loo ma xel nit ñi itam nii doomu aadama nay góorgóorlu ci liggéey ndax laqad xalaqna al insaana fii kabad yàlla nee na bi ma leen bindee dama leen a bind pour ngeen di sonn kon xamal loolu moo tax lépp loo xam ne lii day tax résultat bu nit mën a teg loxo génn ci ba mën caa jëriñoo lu mu xam ne loola dana am rek dana ci dugal loxoom lu ne def na ko xeet liggéeyin wu ne def na ko te boobu mi ngi ci jublu jàngal doomu aadama yi nan la ñu mën a defee ba mën a moom seen àdduna ndax nit hurriyaam nit maanaam ak ngoreem bala koo mën a am rek kenn du ko dominer kenn du ko jiital loolu tax Serigne Touba keroog bi Maam Mor Anta Sali nelawee ba ñu denc ko ba noppi bay wax yooyu nga xay mag ñi bu njëkk ci armée yi dañ daan dénkaane ndax dañ daan wax ni boo demee ba ca kër ga di dénkaane nit ñi seeni xel ñi dana ci jaaxaan ñi dana ci po ñi seeni xel dina détourné wu waaye nee na bu fekkee ni fi ngay waaraatee yaa ngi tiim armée nee na ñëpp seen borom la seen xel di delluwaat moo tax mag ñi noonu lañ daan def ba ñu waaraatee nag ba yeggal am ku ni ana Ahmadou Mbacké mu ni maa ngi nii fekk moom mësul nangoo toog nag ci biir mbooloo mësu ko nangoo def lu mu néew 40 mètres dana ko dànd nit ñi mësula toog it te jubluwul penku lu gën a bari danaan teg ñaari loxo yi ci jëb yi ba ne ana Ahmadou mu ni maa ngi nii ñu ni ko ñëwal jige si mu daal di ñëw ba xaw a jige parce que rus na leen ku am kersaloon mu ñëw ba jige leen daal di toog ñu ni ko jàll fi mu ni man ngeen a wax dinaa ko dégg insha allah ñu daal di wax a wax ba yeggal daal di am lu ñu wax ak moom ba yeggal daal di ko ni nag léegi nag dañoo bëgg li fi Maam Mor Anta Sali bàyyi loo ci soxla rek nga wax ko ñu jox la ko ni ko itam dañu bëggoon bu bi ci nekk daal boo mën a ñëw dem boole la ak moom ndax jamono metti na te tubaab yi ak ñi fi nekk daal ku nekk ci lu mel ni ñu song la ma bëggoon mu ñëw fa sa bàyyi nekkal nga ñëw nekk keroog la tontu ni innama nasru min indillahi falam yaadamahu l abdul mutawakkilu alayhi mu leen xanaa xamu leen ni ndimbal ci loxol yàlla rek la nekk te xanaa xamu leen ni képp koo xam ni kii sàkku nga yàlla ndimbalul yàlla la ci loxol yàlla yàlla du la ko xañ mukk daal di ni sàkku ndimbalul yàlla ci yàlla nag mooy nekk ci li yàlla bëgg sori la mu tere bu yàggee rek yàlla xam ni yaa ngi ci li mu bëgg te bëgg nga ndimbalam mu jox la ndimbalam moo tax mu waxoon ci Ndar mu wax benn bis mu ni man abada xayrallah fa sa yaalamu annahu la ilaha illa huwa Sëriñ Tuubaa ni maa ngi leen di dénk seen jaamu yëpp na ngeen ko jëme ci yàlla dut yàlla Sëriñ Tuubaa ne Muhammadin